manoube loy def ni da nga yow yow li lan la ni damay japp ni ngay jappé waw jappal ni ni lay nexé di nanalé damay japp da japp azam yene ni wala yang koy nan am nga yang nan alhamdulillah rabbil alamin nyampo saw tu dama nyampo eh numu la wowe jeulal dedet may lol dama met sama xol ni dama woy fiwutul nak waaw nyampo kay du lol tu dama nyampo no tuddu nyampo la jankal sa ya a nyaku o ku hi ha he nyanku lala lol li nga wax bi mbam kokh le de lol mbam kokh nga bëgg tuddu ba nopi hi lew la de da nopi men saw yene dedet nak yow tamit saw bu doxale nono nak bu doxale wa dedet ba ba wa dedet ba ki xam nga ni nak wirul nak way yow tamit sam ni mo tok ki sam defal ma ci sate la bi ndox ma jakko way defal ma ci lo bina ba ki ba ngi waw e mo nu be demal balel ma neeg bi nga defaral nak bamu balé ko bamu sét nga fobé ndax dina dem kër mo balé nek wayo saw dugal balé ci nek demal balé nek bi dugal balé ci nek bi wayo ha balé ci nek balé nek nop balé ci nek nga fobé rek na fobé rek dara la wax eh fobé rel mo soye la gër ñu di ko ko tax ay balé nek nopi lu mu wax adéré waxul dara nak yaw saw del jël la nak yaw tamit nak saw bu top ak saw bu top mbir yi bamu seus nak defal man ndox ma rotal waaw dama bëgg japp Wa Nopi. Loy wax. Lo wara wax. Nopi. Yam ko yow man xam nga sa kel limu lakatu. Motax duma la top ci yenn yi. Parce que dof boko yalla dama xey bañ lolou dama xey bañ bul bañ dara yalla waxul la bul bañ dara lu mu la wax yalla waxul la nga wor yalla waxul la go kulol mo la toy ku kulok yow mo la toy deug la saw motax man duma la top xamulo kulo am top da nga bëgg japp waaw demay ñewul ni ñewul demay dugg premier bi paré ci ah waaw premier waaw da ci fatu dox eh nopi dédé waxul dara saw waxul dara saw dédé def saw am nga affaire bopo yabo yi momo metti ci xam nga dama né bo fumé nga sax ci ndox la wax fekke la ngay fay ko wax lo nakal wala waxati ken lo ko nakal lo la kay wala eh wala eh ha sama yone eh ko lan sama yone ko ci dugal nga sa bop ba sama yone ko lan eh ya dugal sa bop bo si delu waté ma def la lu bon la wax ya dugal sa bop sama yone ngay dob lu fi dob lu sama gaay yi ñi ngi sama ndig takaw de way yow affaire yi jeen yabo yi mi nga xamanteni bi ni bu fekkone jeen boor la sax ñu mën la wax mais jeen yabo yi fukki derem tass yaboy tass yaboy zafa la lay jar fukki derem lay jar wu zafa la lay jar zafa la fukki derem lay jar budé yaboy sabal bi dañ la koy jaay ñett yi yaboy nak seen bi mëna ak ba téwër lélé ah dédé do fekka du yaboy ñampo bay ko mom ni ko wax rek baxna demé ci douce bi nak sorti dox sorti nga fi dëgg na li ko wax jëru joy dëru joy nopi dëru joy ñu xol bu ngi tangal Waay bay lool rek yow. Yow mo la fagn ver ma xam ko. Yow leg 1 heure rek ali sa xol baangi tank. Bay lool rek. Bay lool mu sedd. Ki limu wax dara ko di dina ko gine. Yoromal sa baay te ko ci daw lay. Ade ma na ma ci la wax. Amon nga xol bu la nexe da yaatu sa fi dafa am ñenti nek ak sa nek bala da dugal da rombal sal da be ci bi ah c'est bien dina ma arranger wala ngay yow mako def do yar faare ok wala nga ngay am na lu ne ma nga fe def mom si baxna ak cour bi ni dafa yaatu wala wala ak cour mo ma sha Allah si baxna ma sha Allah ni yo ni yo ah ma am dox la ñu wal di ya ka mo la ah bu anka bu dox ñak si mo baxna arranger na wala bu ko yegg rek am ndox mi nga bëgg sun bay do ni yow bala nga dé su ne ni ma na né sa bop da ngay may bay rek yow waaw ni yow ni ki nga ki may ni ki nga dima ko woné am nima jël sa précaution mo damay jaay kër gi waaw képp ku nekkon ci kër gi nak lo fi am jël ko bala mom mi yéne ndaran mi dër li mi dër mom fa yalla may nako ba ba bon ba xam na bon ba na bon ma gis kan nga gis yow dama la soppi may lé ba rek ñoo ñoo la gis ak lépp ci yow
Gis nga goor bu nane goor deug keur la tax waaw te nit ki amul luddul alalam waaw te fuñ tonni lo jaay moma top legui ba ci day indi te fuñ tonni souf da manke souf amatul jere jafa nga xamé sa keur gi buñ la yokay bayma rek bu la dara jaral nga diko jaay dama rek yow wa yow xana bobu ba ngay dekk wara fay xamawon lolu yow waaw yow xamawon ni bu ne goor keur tax ba lutax wa fayoma ha man ma melni keur gi limako ñëndé léwul fayoma duggal ay nit di encaisser di lek may yappari yappari ngeen wacce sama daraaji jëf daraaji resu tuma dara bu tayé jaasi ginaaw suba cour ak sa dofi wa yow keur gi bo fi déssé ma xamni lu maya daxaso ma nan ko dé keur gi dama koy jaay lolu jaru sax bab dama koy jaay waxale na day xor rek ñu jox mama dem da ngay jaay keur yow xam nga gis nga kan mo bëgg jënd keur gi kan mo bëgg jënd keur gi man la señ bi waaw baax na ma gis la lo gis sama gëdal dama la soxla dama rek da jaar rek di lan la ni dina war ska du ko la lay def ni mo ki lay def ni xalu may yow xamoo fi dama ne rek ñu gan way def ah xamoo fi ah baax na soxna param kema gëna jox yow ya bëgg jënd keur wa wa keur nak dama bëgg ñu bañ la fenn mu lay jay keur gi bëgg xaaliss tan ci def sa xaaliss da nga lay def sa xaaliss ci lu wo keur gi ay rap dañ ci dëkk ha gis nga sama doom di tok ci gannaaw ni waxuma la dof wala dafa way da doporal te yor na keneen ku ko gëna rew ci biir mën na ko wo mu genn mayma dama lay wax manum be wa ma lay manum be kay ey ta xalé mo la dé bisu bisu ngay yema la doon yema la doon wax ni wa yefi am yefi am légui mama mama bay la gaay la ci ya son yefi am yefi am ey way dañu do tax amna ñeneen yo xamni sa do leen gis amna ñeneen yo xamni do leen gis xala kon kangi li yepp ñi fi waaw way war nga tiss tumba ak rumba mi de li dal la waaw yow kay bo leen jëndé gënë leen man ma jëndu doyna sëkk ak barké doyna doy la way yow li lolu kangi ki ne la daam ay rap waxagu ñu ñaari jëngëm yi gënë way ñi di fenn nañu bañu gënë ay way ek dama ay kat ay yow dama lay saago way laal ma laal ma paago di gënë sen bay way mi la ma ñu sen bay kër gi ragal naani do ko jaaje lan la bëgg jaaje Eat!